sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. bismillaahi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames fukki fan ak ñett ci sawaal muy weeru kori di fukkeeli weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ñaari fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. fukki fan ak ñett rafetul dafa bokk ci lim yu fàtte yi. bisub alxames bi sunna la ci ku ko man mu wóor ko. ñaanuk bis bi: yow yàlla sa yërmande laa yaakaar, yàlla bul ma bàyyi ak sama bopp lu toll ne xef ak xippi, yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur bu dul yow. allahuma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. allahuma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslih li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. aayab bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne bu leen di giñ ci yàlla ba mu nekk gàllankoor gu leen di teree def lu baax wala ragal yàlla mbaa yéwénal diggante nit ñi. yàlla kuy dégg la ku xam la. suratul baqara aaya 224. wala tajcalu llaha curdatan li aymaanikum an tabarru wa tattaquu wa tuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. sadaqallahu al-azim. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku nekk ci aajooy mbokkam yàlla dina nekk ci aajoom. xadiis bi muslim nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana fi xaajati axiihi kaana allahu fi xaajati. rawaahu muslim. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h48, juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h37, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h37, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. timis 19h21, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn. gee 20h32, juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h03, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili. di so 19h17, juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.